soo ko faatee da nga koy fay xam nga waxtu wedd wi mi ngi commencé julli ba jant fenk ba yor sax bu yoree ba jant ju so ci daruri bi la bokk te daruri ci waxtu la bokk nit ñi dañuy fàtte ne daruri ci waxtu la bokk xamoo booy fay daruri bokk ca daruri ci waxtu la bokk wax naa ko Cerno Muntaga keroog fekk dañuy toog timis jot dajale wun bu rëy bu mel nii timis jot ma ne ko Cerno timis jot na mu ni ma daruri yi la ñu nekk te daruri ci waxtu la bokk nañ wax li ñuy wax ba mu noppi ma ne ko yaay sunu sëriñ de li ngay wax rek ci la ñu d'accord nee na am na werdu lazim bi boo ko faatee da nga koy fay mooy lazim bi ngay def wasifa wi zikru asri yawmil jumu'ati nag doo ko fay su la faatee doo ko fay lu tax parce que benn ngëneel la rek bu ñuy dabu ci waxtu soosu su la faatee dootoo ko mën a fay waaye magu yàlla yi ñoom dañ koy fay rek ngir wut tuyaaba من ولازم الورد كذا الوظيفة وذكر عصير الجمعة النظيفة لولا شيء الحاج مالها فالأوراد اللازمة موي يوي لازم بيغي لازم وظيفة بيغي وظيفة ذكر عصير يوم الجمعة سو باسي دنكو ورا فاي بامو ديس نك ذكر عصير يوم الجمعة سولا رومبي موم دوكو فاي نانا نك لي ñu gëna sopp nga def ko ci waxtoom Sëñ Babacar Sy moo ma joxoon benn conseil ca pantere ba ca kaw li ma fu la julli fekkeeti na nga ko def su fa werd waree te xaj fa xajal ko fa loolu la wax ni ma fu la julli fekkeeti na nga ko def su fa werd waree te xaj fa xajal ko fa fu ko julli masa joti jóg na joxe ko même bu dee kër gouverneur mu jóg taxaw ci digg saal ba wala bu jub see mu tàggu ko bu dee daje ba jeexagul ni ko may ma dem defi ko te dellu si nee na nag fekk nag amul lu la empêché loo xam ne lii dafa aju ci sharia nee na nga di ko def it ca waxtu yañ ko soxlaa boo julee takkusaan nga lazim soo julee timis nga wasifa soo julee suba nga lazim wasifa su la neexee nga jiital ko ci guddi gi nee na ànd ak discipline bi mu war a ànd ak nee na laazim téeméeri listixfaar la ak téeméeri salaatu ala nabi su li nu gën a taamu ci laazim mooy nga jàng salaatul fatih waaye soo yàkkamtee nag sañ ngaa seet salaatu ala nabi bi gën a gàtt nga jàng ko téeméer soo yàkkamtee sañ nga seet salaatu ala nabi bi gën a gàtt nga jàng ci téeméer badalan min salaatul fatih watte ko salaatu waaye nag wasifa moom sañoo caa jàng lu dul salaatul fatih laazim nag bu la neexee jël beneen salaatu bu la neex waaye li ñu gën a taamu moo di salaatul fatih ndax la nekk ci salaatul fatih yi ay ngëneel nee na wird subaak ngoon la wasifa subaak ngoon la ci ñun waa kër Alaaji Malik ne Cheikh Omar mi mu jële ci moom nga xam ni ci silsilaam lay mayee moom Alaaji Malik benn wasifa la ñuy def par bés
waaye Alaaji Maalik na moo saxal ñaar yi gannaaw suba ak gannaaw timis nee na wérdi bi listixfaar la wa salaatu ala nabi wa zikru kalimatu tawxid la ilaha illa allah nee na wasifa bi al istixfaar bi siixati alxayu alqayum fanweeri yoon salaatul fatiha juróom fukki yoon hayla la te moo di laa ilaha illa allah téeméeri yoon jawharatul kamal fukk ak ñaar nee na zikru asri yawmul jumaati nag su la neexee nga def laa ilaha illa allah rek d'ailleurs dëkk yu bari ak kër yu bari ñoom laa ilaha illa allah rek la ñuy def ba jant so bu dee yow rek nag nga def ko junni yoon waaye ñun nag Alaaji Maalik lim ñu tëral juróom benn téeméeri gannaaw nga def junni laa ilaha illa allah ci wasifa ajjuma gannaaw ba nga ubbi ko def sa yéene ubbi ko fatiha listixfaar bi siixatil xayul qayum ñetti yoon salaatul fatiha ñetti yoon laa ilaha illa allah ngay def junni def allah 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 juróom benn téeméer su la neexee nga def ko junne moom itam sax bii junne ci ni ko Alaaji Maalik tëral waaye am na nag ñoo xam ne laa ilaha illa allah bi rek la ñuy def su la neexee it waaw juróom benn téeméer bu dee mbooloo mi nag bu jant desee waxtoo genn wàll ñoom mën nañ ko commencé comme bésu tey bi ila baqaai saatin wa nisfi noonu la Cheikh Alhaaji Maalik wax ila baqaai saatin wa nisfi yantaziru almashghulu duna xulfi nee na su ko defee nag ñett yooyu nee na listixfaar ku ne xam na ngëneelam nee na alquran tudd na ko xadis tudd na ko yàlla nee na istaghfiru rabbakum innahu kana ghafaran yursilu sama alaykum midraran wa yumdidkum bi amwalin wa banin yonent bi ni ida kasurat ala ahadikum dunubu falyatlub almaghfirata bil istighfar su fekkee ni kenn ci yéen dafa am bàkkaar yu bari na sàkkoo njéggalu yàlla bil istighfar yi waaw na def ay astaghfirullah nee na wala la mu wax ni aksiru min al istighfari faman aksara minhu jaala allahu lahu min kulli gammin wa hammin farajan wa razaqahu min xaysu la yaxtasib yonent bi nee na ngeen bari listixfaar nee na ku bari listixfaar yàlla dana la teggil bépp njàqare ak bépp tiit moo am te dana la wërsëgale foo foogoon ni sax wërsëg du fa jóge